Tey ñu gis ki nga xamante ne moom mooy Rakam di Sathiès jël ki nga xamante ne moom mooy Ëmmé Seen di bet noiru Ballagé mu nekk nag combat bu doy waar bu risqué. Maam tey boo doon conseillé ki nga xamante ne moom mooy Sathiès lan lay doon. Bon mais xam nga grand contre petit dafa xew. Booy xoolee. Mu mel ni grand nag ñu ngi may booy. Grand ñu ngi may booy chance parce que dëgg la ñoom xam ne dañuy dem. Ñu ngi ci fin de carrière. Ëmmé Seen mënul def lu mu defoon ci lamp. Sathiès xa nekk xale boo xamante ni xale bu lamb am ci moom yaakaar la. Gédé Waye am ci moom yaakaar famille Doubalès am ci moom yaakaar Ballagé 2 mi ma nga am ci moom yaakaar Ballagé 2 ak Sathiès ñoo bokk Ndey ak Baye. Ëmmé Seen daan na Sathiès deux fois. Sathiès di rakku Ballagé war a ñëw pour jël si revanche. Combat boobu daal boo bëggee dégg-dégg Omar. Xam nga Ëmmé Seen day ndaanaanu bëree boo xamante ni kenn mënu koo natt. Gis nga Sathiès bu jàppee ne Ëmmé Seen daa jeexal. Bu jàppee ne Ëmmé Seen mi mag la mënatul non erreur bu mag nga erreur mu ni mental mu ngi noonu. Ëmmé Seen mi ma gis ku fonk combat bi la. Ëmmé Seen mi ma gis ku jox cër Sathiès la te lu tax mu jël Sathiès tam xam na fu mu koy jaay. Est ce que Ëmmé Seen. Maanaam xamul amul fu mu dugal famille Doubalès benn. Parce que ñi mel ne leen. Saa bi bëreeg ñoom day am confiance. Confiance bi ma gis Ëmmé Seen dégagé combat bi jàmm ji bëri na lool ci combat non ko bi bëri ñoom day andi confiance boo xamante ni day jaaxal bépp amateur lu lamb te Sathiès day mbër boo xamante ni ay erreur am dafa bari ci biir combat. Gis nga erreur yi muy def bu ko defee contre Ëmmé Seen Ëmmé Seen dina ko daan ba njib bi doo ko combat li xew. Sathiès combat bu bëgg a daan Ëmmé Seen dina ko jox cër dina ko respecté combat bi dina diire. Bu ko bëgg a daan Ëmmé Seen dina ko jox cër dina ko respecté te combat bi dina jël temps dina fexe combat bi am temps tuuti ñu constru. Mais bu ñëwee comme yooyu mi def ñëw rek at bi suuf li mu bëgg ko waaxu bëgg na fi jógee dama lay daan ñibbi. Bu ko defee Ëmmé Seen dina ko contre daan ko jili bu jaaxal ay mbokkam. Parce que Ëmmé day ndanaanu bëree kat boo xamante ni kenn du ko sax saxe. Combat bu ne ak ni koy bëree ndox nag du bàyyi yoonam. Mais d' accord naa mais lépp def ko ci dal. Looy def na wóor mais yi mu ne bëree gars yi da bëree non bu ko defee Ëmmé Seen Ëmmé Seen dina ko daan ba ñibbi. Waaw ba ñibbi mi da koo comprendre. Soit lenn Sathiès combat bi lu doon gën ci moom mu jàngi xeex. Waaw bu combat bi bu andoon xeex bu tegu ci yoon xeex bu jaar yoon mën na sonal Ëmmé Seen. Parce que booy xool Modlo Modlo li tax mu sonal Ëmmé Seen mooy ci xeex bi la. Maanaam Modlo ak Ëmmé Seen bu ñu doon bëree mbapat sans dóor. Modlo pour mu daan Ëmmé Seen c' difficile lay doon. Mais booy xool chaque lamb dina ko duma ba wàññi ko da koo daan. Ba ci combat mujj da koo dóor mu daan. Moo tax Sathiès bu bëgg a daan Ëmmé Seen faaw mu mokkal xeex bi lool parce que Ëmmé Seen da bëree bi ci moom tant que dóoroo ko kuuyu ko jaaxal ba xaw wàññeeku surtout âge bu mu xaw a jël léegi. Non kooku pour nga daan ko ci bëree c' difficile lay doon. Mais mu mel ni nag ki nga xamante ne moom mooy Sathiès. Waaw. Bëree public lay bëree maanaam. Comme tey bëree bi muy bëree maanaam day bëgg ñoom arbitre di soufflé mu ñëw dal sa kaw daan la. Comme ni ko magam bi defee ba. Mais loolu laa la wax mel ni loolu jigu ko nag. Loolu laa la wax combat bi. Combat bi bu ko defee ci combat ak Ëmmé Seen bi. Non dina am lu ko naqari ci moom. Sathiès mënul daan Ëmmé Seen te joxul ko cër te combat bi maximum bëriwuñu sax ba mitaa. Yow daal loolu nga gis mu ñëw dal. Bu ñëw dal bëreeg moom ak bëreeg moom ak dal lépp lu muy def mu wóor buy xeex mu wóor bu jàppee action bu muy def mu teg ko ci lu wóor lu leer nañ. Parce que Ëmmé Seen de un ñëwul kattan bàyyiwul boppam. Te Ëmmé Seen jeexalul de. Mu ngi ci waa ku xool li mu mujj a bëreeg tafaatin xoolal tafaatin mu toll. Ak li mu bëreeg moom ak duma tafaatin. Kuu yi tafaatin jël ci combat bi yóbbu ko ardo. Mais loolu Ëmmé Seen du mbër bi ñuy saax-saaxee. Sathiès am na combat de combat bu mat combat la am. Combat bu dangereux ci carrière am sax ndaxte bu dul dara moom ci pression bi ci côté Sathiès la ëppee. Parce que de un mooy xale mooy jël ci revanche ndax dafa daan sa mag deux fois. Yaay xale yaay avenir lamb kee moom day dem amul ci benn pression bi yëpp mu ci Sathiès. Waaw.